xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alamine Lo di ministre porte-parole ci gouvernement bu bees bi daal di nekk ancien directeur national bu BCEAO ci réewu Sénégal yëkkati nay kàddu daal di dëggal que ne waa régime président Macky Sall dañ fay amoon falsification de chiffres budgétaires waaye tamit daal dinay wone ci stratégie bi nga xam ne moom la ñooñee nasoon di fa daan jaar di daan jël xaalis boobee te kenn mënu ko woon a daal di yëg si li ni mel kii di Alamine Lo ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime président Macky Sall ginnaaw bañ fi daan amal falsification de chiffres budgétaires ci méthode bu baax xarañ lool ba jéggi tey lañ doon jaarale li ni mel ndax ne même waa BCEAO mënuñu woon a daal di nemmeeku que ne waa régime président Macky Sall dañ fi daan amal falsification de chiffres budgétaires ndax ne waa BCEAO seen rôle principal moo doon ñu daal di gérer dette bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal FMI ak partenaire am yi jëmale ko ci situation monétaire des banques waaye tamit daal di koy jëmale ci balance des paiements ne waa CEDEAO seen rôle foofu la imité woon nee na xaalis boobee ginnaaw bu accès woon ci ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal bi nga xam ne moom mooy occupé wu ci secteur réel jëmale ko ci économie yu réewu Sénégal ne foofee lañ doon tàmbale woon di amal ay njuuj njaaj daan jël xaalis boobee bañ koo daal di yóbbu ci trésor public di ko doon détourner à leur propre profit ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba fi waa régime président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi bañ daan amal seen falsification de chiffres budgétaires waa FMI ak waa BCEAO ñooñee ñëpp mënuñ ko woon a daal di nemmeeku ndax ne xaalis bi bu accès woon ci ministre des finances et du budget ci réewu Sénégal si lañ doon tàmbalee di amal détournement yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.